Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Bokki teddi ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggulu suñu mbooleem rëcc ndax moom dong mooy ki xam mooy ki mën a jéggale ay rëcc ndax moom mooy xayrul gaafirin mi ngi noonu. bu ko ñaan itam moom suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu alquranul karim dégg nga di téeréem bu màgg bu tedd bi nga xam ne bi nit ki yàlla du la safoo mukk lu dul ne da ngaa safoo téeréem bi. kon lii tax yàlla safoo la mooy nga safoo téeréem bi moo tax moom na suñ mag ñi xamoon seen dund gépp ñu def ko ci mu ngi noonu tabaarkalla kon nag téeréem boobu yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala ci ak mbaaxam def mu nekk la ñuy niital suñuy xol nekk itam la ñuy niital suñuy xel nekk itam la ñuy niital fépp foo xamante ne fii fa lañ nar a teg suñu tànk mi ngi noonu ba keroog ñu koy wuy ji waaye itam mu defal ñu alquran bis boobu nga xam suñu njaboot suñu am di jàmm xarit ñëpp dinañu dëddu bàyyi ñu ci kàmb bu ndaw boobu mu defal ñu ko foofu mu nekk fa suñu wettal mi ngi noonu mu nga ñu ngi koy ñaan tam moom suñu borom tabaraka wa taala mu jullit sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaam alayhi yonent boobu nga xam ni dafa bokk ci teraanga yi ko yàlla defal mooy mu def ko mu nekk siraajan muniira lamp boo xamante ne buy leeral kon ci alquranul karim dégg nga da ngay fekk ne am ñaari façon siraaj bu ñu ko waxee mooy ab lamp dafa am siraajan wahaaja ak siraajan muniira as-siraajul wahaaj siraajul wahaaj lamp bi nga xamante ne bii dégg nga day leeral maanaam de moom leer boo xamante ne dafa ànd ak tàngoor kooku la chaque mooy jant bi kon jant bi dañ ko tuddee ak siraajul wahaaj kooku mooy jant bi mooy leer bi muy génne moom day tàng moo tax dégg nga lu nit ki gën a yàgg ci suufu jant bi su boobaa moom ak lor rek la ci jël maanaam tàngaayu jant bi boo ci yàggee rek jëlee ci loo ci gën a yàgg di ci gën a jëlee lor moo tax sax da nga gis nit bu ñu rombee nit koo xamante ne kii ndeysaan ma nga taxaw ca naaj wi dañ naan waa kii moom xanaa daa dof moom xanaa daa wérul ndeysaan waaw doo gis nit di génn yenn heure yi nga ne moytul naaj wi de ndax moytul si bureau bu dee Afrique la nga ne moytul si bureau nangam naaj wi gis nga ñay bay itam gis nga bu yenn naaj bi am na fu muy toll dañuy mujj daal di wàcc wér seeni gopp waaw mu ko yenn réew yi avancé yi ci dégg nga bu dañuy génnee benn décret daal ni heure sàngam ba heure sàngam ba heure bi xam naaj bi de tàng lool tere nañ ci ñuy liggéey ci mbedd mi ku ci liggéey ci mbedd bi gis nga kon loolu li muy wane mooy as-siraajul wahaaj moom loo ci gën a yàgg rek ay lor nga ciy jël waaye nag as-siraajul muniir nag kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam as-siraajul muniir bu ñu ko waxee mooy lampe bi nga xamante ne bi day leeral waaye ak leeram nekk leer boo xamante ne gi loo ci gën a sax di gën a jariñ moom nekkul maanaam fi mu ne nii jant weeru ci boppam lumière bi muy niitalee lumière boobu mënoo fexe ba yëg ci tàngoor mënta ne waaw mënta ne yonent bi alayhi salaatu salaam leeram moom kon yonent bi salaatu salaam loo gën a yàgg ci leeram rek dégg nga di gën a gindeeku di gën a tege ci aw yoon di gën a jariñu mi ngi noonu moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla def ko mu nekk nuur ndax lu tax mooy comme alquranul karim ab téere nag pour nga mën a lire la ca ne daal dangaa soxla lumière boo xamante ne moo lay niital nga xam la ca ne moo tax alquran waxoon ne qad jaakum min allahi nuurun mooy yonent bi alayhi salaatu salaam mooy leer wa kitaabun ak téere bul bir téere ba mën naa bir lool waaye bu amul nuur boo xamante ne bi moo lay niital nga gis ko par exemple tey ji mën ngaa yor téere boo xamante ne toll na ni néeg bi waaye nga nekk ci lëndëm crise kooku mënoo gis la ca ne kitaab mubin la d'accord waaye nag il dangaa soxla lampe boo xamante ne bi moo lay niital ngir nga xam lañ ca def waaw ngir nga xam lañ ca bind kon lampe boobu di la niital téere yàlla ba nga mën a xam ne lii la kooku mooy suñu yonent bi tëdd salawaatu rabbi wa salaamu alayhi kon nag yonent boobu yàlla saxal ñu ci ak leeram dégg nga ñuy necc di ca jéem a góorgóorlu ba keroog ñuy tasi ci ak moom mi ngi noonu kon yonent boobu itam ñu ngi ñaan suñu borom mu jullit sëlmalal ñu ci moom dégg nga ak saxaabaam ak waa këram ak képp ku topp seen yoon ba keroog bis penc mi ngi noonu ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yépp di leen ñaanal suñu borom tawfiq tamkiin taysir ak tasxiir waaye itam mu defal leen qadama sidq lisaana sidq mudxala sidq muxraja sidq defal leen itam dégg nga maqada sidq mi ngi noonu ginnaaw ci loolu dellu si waat nañu kon ci beneen jotaay yi nga xamante ne mooy seen jotaay alquran karim mu mel ni suñu borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam dimbali woon nañu nag ñu jotoon caa am ñaar fukki jotaay ak ñaar ba tey war a nekk suñu ñaar fukki jotaay ak ñett mi ngi noonu kon jotaay bi weesu gisoon nañu nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in la ca nekk dégg nga ci ne nit ki mënul dem moom dong waaw nit ki mënul dem moom dong déclaration la booy def ni jullit mënul dem moom dong innamal mu'minuuna ixwa nit ñëpp ñoo war a ànd dégg nga ka annahum bunyaanun marsuus dañoo war a nekk benn innamal mu'minuuna ixwa gis nga waa kay mu ngoog kon gis nañu Seydina Moussa aussi ba mu génnee boppam ci mbooloo mi daal ni sa tajiduni insha allah sabiran ma nekk kuy muñ man dong gis nañu résultat bu mooy hada firaqu bayni wa baynak mujj doon réussir ci mission boobu waaye Seydina Ismaïl ba mu ne insha allah min as-sabirin
boole boppam ci way muñi ci mbooloo ma gis nga la nekkoon résultat mooy wa fadaynaahu bi dibhin azim gis nga ñaari résultat yoo kay réussir na ci biir kii réussir ci biir la ko indi mooy kee daa beru kii dugal boppam ci biir mbooloo mi nga kon loolu gisoon nañ ko jotaay bi wees kon tey ñu ñëw seet aussi nag beneen côté mooy côté njàngin mi ci boppam erreur yi nga xam te dina ci am kon boo nee iyyaaka na'budu nga moytu iyyaaka des fois nga dégg kuy jàng bakkan ni iyyaaka parce que boo nee i rek ça veut dire que in yaaka la in yaaka parce que tey ji boo ñëwee ci wa in yuridu an yaxda'uka foofu boo nee kenn du la wax dara boo ci lëggéeyloo bakkan te mooy xunna kenn du la wax dara parce que nuun bi dafa nekk wa in yuridu an yaxda'uka dégg nga ko kenn du la wax dara parce que in la boo ne woon wa in yuridu an yax da nga jàng Hafs wala ñeneen ñi ku dul imam Hamza kon kooku itam dégg nga yàqale la koy jàng kon na nga moytu iyyaaka na'budu di nosal ba ni iyyaaka parce que boo ne in rek ça veut dire yokk nga foofu xunna moo di ne in yaaka la su boobaa maanaam day daal di changer ñu bàyyi ko kon iyyaaka na'budu iyyaaka beneen bi topp ñu moytu leneen mooy iyyaaka da ngay dégg ñenn ñi iyyaaka da ngay dégg son boobu parce que lu tax mooy loolu ak tafashi la tafashi ndax shiin ak yaa ak jiim ñoom ñoo bokk fu ñu génn te jiim te shiin moom doom moo jagoo sifat ak tafashi comme ñoom ñett nag ci digg làmmiñ la ñuy génne làmmiñ bu fekkee ni wàcce woo ko mu naj bu baax a baax làmmiñ bi su boobaa rek day génnee son boobu moo tax ngay dégg ñi jàng jiim naan rajim gis nga ak yu demee nekk noonu kon iyyaaka da ngay mel ni ku ci muuñ iyyaaka moytul iyyaaka baaxul naka doon itam na'budu il faut ayn bi nga génne ko budu du bi il faut nga def nii say tuñ ñu dégg du bi ñu ci bari na'budu la ñu jàng dañ koy sukkoon te boo ko sukkoon loolu fi'l la verbe la te verbe nag verbe fi'l mudaari bu fekkee dañ ko sukkoon ça veut dire que am na xarfu jaazim boo xam te ne kon moom lañ fi jëlee kon loolu wa iyyaaka laa na'budu nga bëgg a wax kon te boo waxee loolu kon moo di ni yàlla yow sa bopp man maa lànk tere naa sama bopp man jaamu la waaye itam tere naa ñeneen ñëpp ni bul la jaamu sax loolu c'est très dangereux na'bud bul ne na'bud waaye na'budu du wa iyyaaka nasta'in même chose ñu bañ a wax wa iyyaaka boo nee in rek def nga ko in waaye nga moytu loolu bu ci bakkan nga am liggéey gis nga da ngay tëj sa bakkan iyyaaka gis nga waaye boo nee gis nga bakkan da nga koy dégg ndax xundam kon wa iyyaaka nasta'in nga moytu itam nasta'in wala nasta'in waaw mu ngi noonu kon ñu dañuy bañ mu gudd incha allah mën nañ tegal foofu suñu baaraam ba jotaay bee di ñëw nag ñu jaar ko ci beneen côté ku te mooy jàmm bu waxee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in ana lan la yàlla di wax kon daal gaawal nga gaaw rectifier sa bopp moytul iyyaaka na'budu wala iyyaaka na'budu wala moytul itam iyyaaka na'budu nga lekk ayn bi déedéet na'budu leneen la waaye na'budu ayn bi ci digg put lay génn na'budu nga moytu na'bud boo ko sukkoon rek changé nga maanaam yi moo di ni yàlla jaamu wala maa lànk waaye dinaa tere ñeneen ñi sax moom bul la jaamu ngi noonu kon wa iyyaaka nasta'in aussi même chose nga moytu nasta'in waaye nasta'in dégg nga mi ngi noonu kon ñu teg foofu suñu baaraam bi jotaay bi di ñëw wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa sallam ila liqa'in akhar insha Allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh